auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaye ma nekk ñoo ngi lay ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira rawatina nag yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di ziar bu baax di wax ne Daaru Salaam Chifaou dana seet ku bëgg mu seetal la wax la sa sarax wala sa càngaay foo mën a dem defe ji ko nga dem defe ji ko fa en même temps Daaru Salaam Chifaou dana defar ay ndomba yoo xam ne day dox ci kaaraange ak bayre ñoo ngi leen di ziar bu baax te ne dañ leen ñëwul ci loxo moom xeetu wirde la ko mën a wax da ngay toog saa boo xëy na nga koy def allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwa qawiyyun aziz saa wen doo ko koy wax aaya boobu aaya alxuraan ndax aaya latif la mooy tax ci wërsëg te ubbeeku la ba tey te nit ñi moom bëgg nañ ubbeeku allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwa qawiyyun aziz saa wen doo ko koy def téeméer yoon ak ñaar fukk ak juróom-ñenent da ngay jiital juróom-ñenent nag def ñaar fukk defaat téeméer ba pare nga def lii turu yàlla yi ndax la def aaya boobu turu yàlla yi ñu ko composé nga def yaa allahu 66 ba pare nga def yaa latif 129 ba pare nga def yaa rasaqu 308 def yaa qawiyu 116 def yaa asiisu 94 ndax tur yi tamit dañoo ñëwaat ci biir tur aaya latif boobu ginnaaw boo jàng aaya bi nag 129 ngay jàng aaya bi téeméer yoon ak ñaar fukk ak juróom-ñeent da ngay ñaan sa soxla ba pare nga jël tur yi nga def yaa allahu 66 def yaa latif 129 def yaa rasaqu 308 def yaa qawiyu 116 def yaa asiisu 94 bu ko defee nga ñaanaat sa soxla tëj daal di wax li nga bëgg lépp ñaan soxla daal di tofli incha allah rabbi boo ko saxoo say mbir yëpp dana yomb te dana ubbeeku ñoo ngi lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira